xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. Bamba la sagore bela kofore la sagore bela kofore wawan nasire minu fidaye Bamba la sagore bela kofore la sagore bela kofore wawan nasire minu fidaye Bamba la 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 Khadim Rasulullah la la Bamba Khadim Rasulullah la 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 Khadim Rasulullah Bamba la la Khadim Rasulullah Bamba la la Khadim Rasulullah Bamba Zamira barola barote boyla Zamira bambala serentuba Bambala serentuba Bambala serentuba
انتهاء حمد لرب خير المراب قدر المقلب بالانتهاء قدر المقلب بالانتهاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله زمر برولا برولا بيلا زمر بمبلا سرنتوبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muwe kondo muwe tula ni kondo ni tadlan. Kapala jangan muwe jar. Kondo dua bakul yang moro lagi mesti mutafak kaki. Sirah di sini kurang ada salju kondo. Mama di moro kita ni moro kita ni moro balu moro kilo. Kaya kita umur dapat umur sikap. Kalau muwe jadi kondo ni sudah. Kita belum nada. wala kere pour kilala luna mu yalon ko atal fi siada lul bedi ndax lolu na fi siada kila wuluta lum minna wala fi siada lul bedi kandu alquran ko inna anzalnahu fi lailatul qadr to nyalom woti de bari inna anzalnahu fi lailatul qadr ajida munna kula wala mu kilade muhammad sayyidul qawlain ajida wala kula kono kila sallallahu alaihi wasallam atanalu dunya wala fi siada lul bedi kono tuma bi mbo biwno da kamuda ka luñu muda ka warandi ka du lunte mbul mum fi siada bi lunti usabo kama na alfa bal fanan na da jankana mabe ko bew nyinna wal fa bal ten wala be sirinte an nyaabo wala kante wala be sirinte na alfa ba mu yalon ko na be den de sade kilin na be wonna jaadu kunda santan ko mo kana fo jang alal kito do bi afanan na da mabe nyim bew na jang tajulal siada bari fere tije fasina mabe bew nyinde kanda tulum alfati na tulum afa wiedi afa siri atalum nyindi nimmu malo wandi fayira jang kuto mamu nyidati ina mum veeyira jandi ada fana be siri jambi ana da nyidal yo o sabo kamal fana mul fana yel hajul bulananje suyebu fati bijang mobe yalon ne anim malan temo mobe yalon tu o sabo yatinde ko anyana tarula jamala a be bay ana da jam anim musul mu yalan ko ina da anim fama fele siri sa da fana nada kana mabe nyimbe on jani sulala mu yalan ko ibenado o sabo kamala moro la yamaro kan natale mu cheikh mamal laminti mul yalan ko ibonnang kana bona cheikh abdullah sarani barola daroto mbele jiko mbele yakaro atala mu cheikh abdullah sarani barodi bi atala munna jiko atala munna yakaro di ay mul bona pour kana o sabo kamal be kadmo dile tella pour yakara bari alquran o furan nyafula la keda o sabo kamal si kadmo kara moro to yala si kadmo kara moro to yala walla be sirinte pour sina si kadmo kara mobe sila moy musol wo fakkel wo momandi mu soto ni sa soto no yana landi jang kadu bi mu kilala lunati Serigne Touba ko kilala wululu ni momane da sifula bondi yaadi molaje aba kanyandi ko mi momu yalan ko ay hijjoke kono tuma ni momé da sifula bondi jang kana jutala ikana jutu ni luna Serigne Touba ko ni kilala wululu sida wolun defonde Serigne Touba ake kele komi nim fato be talala wolun heko aka muy yek abalo kono wayatinde ko bilumu lunati mu yana ka kumata bagi bilumu lunati mu yana ka kumata bagi mam Serigne Saliou ni dara feje ni magalo bo dala ka fele ko algamo wajal kandu atal fisara lul bedi kano tuma be kawe be fenko dala mbadila mola mu yana ka ba kadimo kara bandi kalifo le bija mu yana ko barkelo kala wol fanansina ina barkelo ke kon mbok juliji mbok talibé ñi ngi leen sant bu baax ba di leen gërëm di leen wax na ni bis tay mo gën bis yi yépp ndax bis tay moy bis Seydina Muhammad alayhi salatu wassalam bis tay mo gën bis yi yépp mbokki kon ñoo leen Cheikh Mouhamed Lamine mo wote bis bi ñun ñëpp ñëw teew waye suñu papa suñu xarit suñu lépp mu ngi fi ko xamantene dafa baye ba dëkk ba Casamance ñëw teew bis bi mo nekk ni tok moy avant vie Iradiam ku ko xamul nak xam na ni Ibrahima Iradiam ñëpp xam na ko koku ki moy magam
waaye Cheikh Souhaibou tamit mu ngi fii moom digganteem ak Jammeh ñëpp xam na ko kooku tamit mu ngi fii ak suñu baay ñi nga xamante ne ñoo nekk nii di toog nii waaye ku ñu yabal taalibe yi ngeen gis nii ku leen yabal mooy Cheikh Abdoul Wahab Sarani Baro ki nga xamante ne mooy suñu yaakaar ñun ñëpp ndax ñun ñëpp moo ñu jàngale boo gisee ñu toog fii tey du jël micro di wax ginnaaw yàlla ak yonente bi Cheikh Abdoul Wahab Sarani Baro la kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fii ba ci kanam kon loolu dañuy jox xaatime ki nga xamante ni mooy taalibe Cheikh Abdoul Wahab Sarani Baro la mu jàng ñu xaatim bi dafa mel ni sëriñ bi moo fi nekk ku am dërëm wala ñaar dërëm nga ñëw teg fii ndax Sëriñ Tuubaa nee na bis bii moo gën a rëy bis yi yëpp kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الأعياد وذكرنا بما دربت فيه من المسؤولات وغفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا كتم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من السهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تغيير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو قتل أو ضيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاختمه منا على التمام والكمال ومحاذب من كل ألهان وارزقنا فضل من كرأه معديا حقه مع الأعداء والكلب واللسان وحبلنا به الخير والسعادة وبشارة والأمان ولا تغتم لنا بشر والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا ومن نوم غفلة والقتلان واعمنا من عذاب القبر ومن صعال منكر ونكير ومن عقل الديدان وبير وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وارزقنا جوار سيدنا عليه الصلاة والسلام وآخرنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل عن إحسنا في المحسد ومساهبنا في المهدد ومصبحنا في الظلمة وضليلنا في الخيرات ومنقذنا في الفتنة وعزمنا به من الضيق والأهواء وخيد آداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بسعادة أعجالنا وحقق بزيادة أعمالنا واغرم بعافية عدونا وعسالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومعالنا واسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومنا علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زعدنا وسكر بك زكرنا واعتقادنا وامن من الجوع وكوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما عكرناه ونور ما تلوناه للروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي.
aliyamu e kadungo karanta alhamdulillah ala tento ala nguru ma kadungo karan nyaami kono wala tento duwa ne kede jaabe jaabe dal kadungo karanta le asahiyada kono nabo nyaama na kali fol bi jambe diamu dide la fana yamul ya mari ko mul fatandi kadungo ko tondori wol moro barka almari simal mbediamo dila na alpha bala na telemu vehi rajati mbediamo dila la abe diamu la muli ko mul ya mari anin ko mul fatandi inshallah rabbi bismillahir rahmanir rahim aqaba ful alhamdulillah aqaba ful alhamdulillah aqaba ful alhamdulillah makambe ala tendula aqaba ala tendula aqaba ala tendula ngakila nyima jayi sallallahu alaihi wasallam akai sate tiyo fona jayi mingera serin tubati aqaba wal alhamdulillah ahormona barko sabu kamala mbola siyo be on jang akala ya marfiunu walle mbendi janto akaye kirloke alala ani muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam wala munna kundi nyimmati ako atade ako sirintuba ko momondin ni le fidatala ibala fidata ala tallala le ibala fidata kila nyimma fanala sallallahu alaihi wasallam ako kila kano wala mbendina njando nabe on sababu de asunda minna ala anin kila anin sirintuba anin malan jamme adalon sababu di miyam bendi jambi akon nabe jambi fana amam bendi nyinna ko atalla harje siaran daldi amam bendi nyinna ko atalla londo siaran daldi awan nan nyinna ko amam bendi nan nyinna ko kala sembola warta ayam bendi minna wala sirin tubala ya maroti akonyin sate jang atayalo min kama alako kila ko ala lafta minna kila lafta minna ayin sate lo wala kama ay kirloke wala kama wasababode wala yake malan jamme ayin ko aya organiser nyin suwo kono jang wala yake fana nyin jama min be benda jang wala kano kila kano sirintuba kano alqur'ano kano sirintuba ya maro wala mbe bendi jang alhamdulillah wa damma wa ma ala tantubalati waltuma minna jonse ala tantu kukulla tuma min ala taala ko ayeke muslimoti anateke kila mantoti anateke alqur'ano kanulati isi ala tentu ngala tentu bake ko dalilo kamala nyin jamambe bendin janto ti koyo doyata bake ti koyo siaring ti fin be siaring nyin fending imantar ko kunna janto fa alani kila fa alqur'ano dorong wala bendi jang watuma bide fen duata jang ala taala ba mutalale mosiatam fe nyawonya malakul basiarin dijayo nyama bi mulun nati lumi yalonko kila mantolu bi ñoy luntenni minya kono kata fola kira bare altala ko ni kilanten ako fenda sodola ako han fen sodola wakila sallallahu alaihi wasallam bila mala magalundi bila kedala mukalundi dunia kono ako do bi nyalunde watantele dunia kono kila mantol beye bi jamanu lunde nsi wakili bake
ade an sala tan do kafu sala tan do kafu baake nunto alfalu ya nyombatu ya nyombunya ya nyohorma waya kenyi yendang ku jamala bi jamano na londol warta lon nasiyata tuwaw karan alquran karan nasiyata balmura kenyi na karan na jama anafa doyata bunya baliyati ye nyobalu baliya waya kenyi na karan na jama barko doyata nyi oduman si nyobatunno aninya nyobunya momo mimbe nyato ya mutako ndanye na bunyala momo mimbe nyato ya mutako ndanye na badula ne alaye ma koy isikana kuja mama dua folo nyanda folo la minna nsidwa nyimala njameye adami yenyi ko organiser bitilola falata la saso sima bala ani jata kende ya ani harje firambala ayni ko min foten ala kana korni nyinna fagaw ala kana korni nyinna fafaw ala kila hormoto bilu hormona sabu kamala minyo duwa ke nsina duwa fanan karamo baye minget abdul wabsarani baroti pasko mbe jamminto ndal sewo tala ko wala bage dindo min biyang afembe حبيبي فخير خلق كلهم ولا يسلم وسلم دائما ابدا على حبيبي فخير خلق كلهم وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمن تذكر جيلا من تجي سلمي ما جست دم انزرا من مخلد بدمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمن تذكر جيلا من تجي سلمي ما جست دم انزرا من مخلد بدمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمحبة ريم من تلك كائمتي أو مدى بارق في ظلمات من كدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أيسب سب أن الحب منقدم ما بين منسجمي أمن ومحترمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أيسب سب أن الحب منقدم ما بين منسجمي ومنه ومحترمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لي في الأوى والزهر مؤزرة مني إليك ولو أنصفت ولم تلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أيسب السب أن الحب منقدم ما بين منسجمي ومنه ومحترمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم jërëjëf baraka baake ako babol alhamdulillah komi kuma kambe lorinda min to sarani barolo kumolo mu mbala tandula la baake ngala tandula baake akonta tala kuola mbaje ile fana tembe duwa fana kelaye duwa fulanjao anyanda kela walati kandum mandin kolugo samu katambe turola kurundu feu awarta nyawonya naya kurundu miya kurundu wala wartati waduman nanyimbe min dojang awartan fe nyawonya sarani barola wartan daldi wonyama adala warta beti abiran saten dubake ngaduwa fana kaye fala sazo sima yala fala sazo sima yala ani jada kende aba duwani mba kundo aba samba kanne
aman korala hani bi fana de ala sa samba nya sono yaye afo nyaata sa samba fo nyaato aba samba nyaata fo fafaw ala samba fafaw ala kana korindala alqur'ano hormo kamala alqur'ano jinya fana hormo sabu kamala no tambita zina duwa kenni morol min fana le ben nyaato jang bari malanta tambitale sarani tano fotaje zina duwa ga jama fana min ma be de jang musukunnato kataje kunda ngadua ga be fala tala sinni be so kayrola sensi duwa musol fana nyole baake kadu musol la duwa amini asabu amanyena tulakoma momin benda jando ibe sirin na bazul ko sirin ndal basirin bazo ko to idal basirin bun kono idal badimba walola iba jibiola iba tabirola dimba be janila tilobe kandila watumang ila batada warda ngadwa kol fanaliye fala talani so si jawna anin jata kende ya no tambita zina duwa kenno jamae fanan yil be wasiri nyimbe on do jang fala tan ni ma koy fala simma be jarbi nyolundo anana kila hormoto ako bilon fisimante yade fala sadinna anin kila man do misilmol be anin kila man do misilmolu bilon fisimante ya fala sadin bela anin kila man tolu bilun duwa jabo fala sadinna anin kila man tolu mbabe min do jang alhamdulillah ako kumo ziyada don bi dol fana biye haji do bol kunna wal ba hawjarin don bi dol fana biye kenya kalamu fula be bulu inyandara men ka fundanna mi ya kendi nsinyonna ya moro moyno nsi siran tubale ya moro no mano nsi masatalla fona ya moro muta alhamdulillah kom dol be sirinne kan suwan fana be sirin ayam fodiyala asiya moro kenno kabirin dindin kunna foke ba kunna kan fadi fana be sirin jang nsinyol be sirin janto malan jamme sinyolu nsi tentu do manding sai nsi suraka do manding fana fo legi nak ma mune da buga lak olof tuti akabe mandi akon do man suru akon do mandim fola akala suru akon man jam fa baage ako bari ako ku kendo ako sinyo wa dëkkandoo bu baax dëkkandoo bu baax su la yàlla may nga dëkk ak moom nii rek lay mel nii rek la war a mel xam nañu ne Jemme de am na dëkkandoo yu baax ndax lu feew fii fu ne lépp lu fi xew ñu dëkk ak ñu bokk ak ñooñu dañu leen gis fii ñu téye Jemme comme ñun li ñu koy téye wala ñun li ñu ko mënal téye sax ñoom loolu lañ téye Jemme kon loolu neex nañu lool baax nañu lool te ñoom sant nañu leen gërëmu nañu leen waaye nag loolu bettuñu ndax Sëñ Tuuba loolu la woote mu ne murit nañu bukkante li nga yéene sa bopp nga yéene sa morom noonu li nga bugga sa bopp nga bugga noonu sa morom mu ne képp ki nga gis nga teral ko mel ni comme li nga bugga sa bopp li nga teral sa bopp
ñun suñu sëriñ Alaaji Mamad Diop mu ne ku bëgg lu baax li nga bëgg sa bopp bëggal noonu sa morom li nga yéene sa bopp mu ne nga yéene loolu sa morom li nga bañ sa bopp mu ne nga bañal loolu sa morom li nga bëggul sa bopp mu ne bul bëggal loolu sa morom mu ne ku ko def ku ne kon yàlla may la jàmm kon lépp li nga bëgg nga am ko kon lépp li nga bëgg nga am ko kon ñii dëkkandoo lañu ñi nga xam ne lépp li ñu bëgg yàlla dana leen may yàlla may leen lépp li ngeen bëgg yàlla may leen lépp li ngeen bëgg ndax sàmm ngeen kaddu simbi sàmm ngeen kaddu simbi sàmm ngeen kaddu suñu ñeent bi ndax loolu mënu ngeen toog seen kër ngeen bañ a fi ñëw ñii ay soose lañu Casamance lañ jógee léegi lañ ñëw fekk ñu fii kon ñooñu bu ñu wootee jarul ñu dem foofu waaye defuñu loolu ñu ne ñii ñooñu ñu ne ñii de ay jullit lañu ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk Sëñ Tuuba ñoo bokk alquranul karim ñoo bokk ñeenti bi kon lépp lu ñu woote ñoo bokk foofu alhamdulillah maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla lépp li ngeen ragal yàlla musal leen lépp li ngeen ragal yàlla musal leen lépp li ngeen bugg a yàlla may leen yàlla sàmm leen sàmm seen njaboot yëpp barke bés bi barke borom bés bi barke dëkk bi barke borom dëkk bi incha allah yàlla nangu na ñaan bi ndax dama koo tibb sama xol ki nga xam ne mooy sabab ndaje bi mooy Malang Njemme sama set la baayam mooy sama jarbaat baayam nag moo ma mag nag bu dee at la waaye man maa waajuram kon tey sama kër njaboot foofu la ñu nekk nii mbégte bi fi am lépp kontaan min kene jam bii kon man maa gën a kontaan ñëpp si man lañu dimbali jërëjëf kontaan naa maa ngi dox kaddu yi Serigne Suwaani baa ngi nii toog Serigne Faati jaa ngi nii toog alhamdulillah bismillah rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh neen ko baaxoo daan ko ànd ak yéen rek seen site bi nga xam ne moo di ëttu xam-xam ñu jóge fi nga xam ne moo di Madiana ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh fekk si fi nga xam ne moo di Jàmme mu fi amal gàmmu at mu nekk rek kon ñu am ci contentement bu baax a baax te it di sant bu baax ca suba ba léegi rek ñu ànd ak yéen liggéey bi lépp loo xam ne luñ ci war rek ñu def ko kon bu ko defee rek dañu woyee liggéey bi ànd ak yéen rek ba léegi ñu fekk ci kenn ki nga xam ne jëwriñ la xarit la dëkkandoo la doomu ndey la lépp la ndax kat boo xewlee mën na ne dëkkandoo moom ngay njëkk gis te dëkkandoo mooy lépp ñu fekk su ko fi nag mu am ay kàddu seede yoo xam ne nii war na ko wax ci ki nga xam ne moo di Jàmme moo fi amal gàmm gi at mu ci nekk kon mbokk mi dañ lay jox kàddu yi di lay déglu nga am ci wax ci sa kàddu yi nga xam ne mooy ci contentement gi nga ci am mooy ko salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah mbokku taalibe yi mbokku dëkkandoo yi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di leen di nuyu lii nag moom man maa fi njëkk a sañ te man ak Jëmme mi yàgg nañ depuis 2004 2005 du tey waaw Tawfekh gii man ak moom ñoo fi njëkk
jémme day moo ma gën a siiw fop te maa ko njëkk fop maa ngi jégalu nag ci kàddu yi di kontaan ci moom ndax jémme fi ñu toll nii dëkk bi koo wax jémme mu wax ci moom lu neex lu rafet lu baax lu sell te lii nii man maa fi njëkk sanc ba mu fi dëkkee ba léegi moom moo ko fi njëkk organiser te lii mu def nii yàlla na am fayuk yonent yàlla Muhammad ama ngërëmal sëñ Bamba te lii yàlla na gën a sax gën a jëm kanam li dafa neex ñun lii moo ñu indi Touba diine ba ñuy ut si fii kër man de jémme mii li may wax yàlla rek a tax waxuma ko ngir ngisal waxuma ko pour dara li ma xam ci moom laay wax gis naa ni mu doon taxawoo ay mbokkam pour ñu am fi kër loolu nit moo koy am man nag lu may faral di wax ci mbooloo du ma xale nag mag laa waaye jémme man daf maa yëg waaw doon ma seet si fii man ak moom kese la woon ba ci këram géeg lépp man day maa ngi sant waa dëkk bi yëpp lii nag boo gisee mu demee nii dafa tombek gàmmu ñëpp ku nekk dafa am fooy dem waaye bu dul woon du gàmmu moom mu woote dina xam moom boppam poids am li muy peese ni mu toll xam nga gundik yonent yàlla Muhammad ñëpp ay bëgg kii gars yi dañuy ñëw rek di jàll di barkelu du mbooloo moo toll nii de déedéet gars yi yëg nañ ko de respecté nañ ko jox nañ ko cër te wax fa dëgg yàlla man li ma mën a seedeel ci moom en tant que dëkkandoo kenn du ko gën xool ba tax na man dam koy ñaanal lii tànk yi mu taxaw guddi yonent yàlla Muhammad mu njëkk organiser fii yàlla na dem ba ay sëtam ay mbokkam ñëpp di jóge Casamance di ñëw ndax moom xol bu yaatu la yore de xol bu yaatu la yor ba amul lu ko gënal tey ji mbokkam yi nekk Casamance yëpp dinañu ñëw jege si ko te fu ñu toll nii ñun Sénégal yëpp benn lañ amul soose amul joola amul bambara ñun ñëpp benn lañ te lii ñu boole ni yonent yàlla Muhammad moo ñu fi boole ak sëñ Touba comme ni ko kilifaam gi waxee waaw jémme daal man kàddu yi du gudd du sori man daal maa ngi lay ñaanal tànk yi nga taxaw yàlla na gën a jëm kanam ndax ba nga koy njëkk organiser demeewul woon nii xoolal tey ni mu demee ba nga koy njëkk organiser mu demee tànku sëñ Touba nag tànku diine moo mel noonu boo koy soogo tàmbali moom doo gis kenn mais gis nga lii jémme dinañ dem ba nga xam ne pour ñu jot la yow incha laaw la cat maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant maa ngi lay ñaanal xam naa sa xol yal na la yàlla fay ci barke yonent yàlla Muhammad ci barke bés bii ñun ñëpp ñu fekkee ko lépp luñ fi ñaan yal nañu ko yàlla defal ci barke yonent yàlla Muhammad ci darajey sëñ Touba ndax moo ñu fi indi li yëpp diine la rek waaw bés bi daal moom yal nañu yàlla lafal cat dàqal ñu seytaane defal ñu xol bu nangu li ñuy jaamu li ñuy indi ci dëkk bii di Tawfekh Bousso te man fi ñu toll nii il faut que ma gërëm tamit waa dëkk bi ku mel ni sëñ Ablaye Bousso tagguma ko waaye nit ki bu la ko defalee lu baax danga koy gërëm ne ko jërëjëf ndax moo xotti suufam bii dagg may ñu defal ñu ndox jàpp ci courant bi yéeneem daal xam nañ ko yal na ko yàlla jàppale moom ak waa dëkk bi nag ñun yal nañ gën a booloo doon famille mu doon benn dëkk nga xam ne ñun suñu wàllu bopp lépp lu ñuy xool ci ñun ci lu ñaaw duñ ko fi fekk Tawfekh xam nañ Tawfekh buñ nee Tawfekh bu tawut nit ñi duñ dund duñu am jàmm bu feexut nit ñi duñ dund duñu am jàmm kon ci barke Tawfekh googu yal na ñun ñëpp diine ñun jullit yëpp muy Sénégal Mali dëkk adduna bi yëpp yal nañu yàlla may jàmm defal ñu sutura dàqal ñu seytaane ba guerre yi di am ak yooyu yëpp yal nañu ko yàlla fanqal bu ko defee yéen ay mbokkam ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ndax nga woote say mbokk ñëw
loolu day dafa neex, day wane ne yow jiboo nga ak seen mbokk. te buñ nee nit baax na ñu ne est-ce que mbokk yee ko wax ni ngeen ko taxawoon nii ñun de gis nañ ko ci moom. Jéeme yal na la yàlla sàmm sa bés bii ay déwéni waaw ba nga am ñu la ci roy nag. maa ngi jéggalu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok jërëjëf sëñ bi kàddu yi gi seede yi am na solo lool te it ku la dégg ni ngay waxee rek xam ne yéen ngay waxee ak loo xam ne nii lu la ji la ak loo xam ne nii loo dund ak moom ci tawféex la. kon neen ko baaxu doon defee rek booba léegi ci suba ngeen ànd seen site bi nga xam ne moo di ëttub xam-xam ñu jóge fi nga xam ne moo di Madiyana ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh Bousso